radiyallahu anhu. kon foofu nag la Cheikh Tidiane doon wane ba muy wax ne wa man faatahu husnu wajhi faatahu l-ihsaan képp koo xam ne sama taaru jëmm ji raw na la taaru pay yàlla bi raw na la. wa man raani raa tahqiq wa tibyaan képp ku ma gis nga gis dëgg nga gis loo xam ne lu gër lu fës man maa ngi feeñ ci jëmm ji ci lu nëbb ak ci lu feeñ li man la lu nëbbatu itam man la. su boobaa nag minbar boobu buñ ko génnee ba ñu woote ne waa ji moom mooy seen njiit ci la wax ne inna haada imaamukum summa haada naala minhu ma naalahu lkuramaa kii nii mooy seen njiit te na ngeen xam ne kii mboolem ku mu sa tedd mboolem ku mu sa am may ak sa may lum rëy dégg nga ba nga nekk ku tedd ci Cheikh Tidiane yi nga ko amee. moo tax Cheikh Tidiane doon wax ne wa minni yatafarraqu ila jamiil xalqi ci man la lépp tasaaroo ba mboolem bindee fii ku nekk jot sa wàll. lan la ci teg sittatun min miina law wuzina sha'artu minha la xafatil awliyaa. sittatun min miina law wuzina sha'artu minha la xafatil awliyaa. tilka misaal shayfa taqibun bihi hada faman ashabuhu al-asqiyaa radiyallahu anhu. Cheikh Tidiane mu ne juróom benn téeméeri xutbu ci ummatu Muhammad ñu bokk ci sama tariqa bi seen leeru wilaaya suñ ko pesé ak kenn ci sama sahaaba yi kawaram mu ne sama sahaaba bi kawaram gi dina fay leeru juróom benn téeméeri xutbu yooyu. juróom benn téeméeri xutbu yu bokk ci sama tariqa bi mu ne kenn ci sama sahaaba yi kawaram suñ ko pesé ak ñoom seen leer ci wilaayatu ci seen wilaaya mu ne seen wilaaya gi dafay fay. ah wax na ne de amul benn wali lu dul sama géej. Allahu akbar. loolu nag nga gis ne su Cheikh Tidiane yi waxee loolu mais dafa am sew-sew bi ci nekk. xam nga sew-sew bi ci nekk mooy lan mooy sama saxaaba yi la wax. Cheikh Tidiane dafa am fuqaraa am talaamisatu am asxaabu mi ñan lañ fàttalikul waxam bi mu doon wax ne taati faydatun ala asxaabi faydu baa ngi ñëw ci ñan ci sama saxaaba yi. ba mu koy wax ana Seydi Ali Tamasini ba mu koy wax ana Seydi Mahamad Tunisi ba mu koy wax ana Seydi Mouhamad bun Abi Nasr ba mu koy wax ana Seydi Ibrahima Rayaahi ba mu koy wax ana Seydi Mouhamad Hafizi al Shinjiti ba mu koy wax ana Seydi Mouhamad Hafizi al Misri demet ba ni xulafaa mi jeexee boobu ana ñu ñoom te boobu ñu ngi dund Seydi Mouhamad Misri mu ne fayda bi dina ñëw ci sama sahaaba yi. Cheikh Tidiane ndeke ñu faydu la doon junj waaye du jàpp naa wér bi de lazim suba lazim ngoon déedéet ñooñu faydu la doon dund. ñooñu faydu nag nga xam ne ñoom la doon junj seen yëg-yëg ci yàlla martab seen yëg-yëg ci yàlla dafay lëng mboolem juróom benn téeméeri xutbu yi nga xam ne bokkuñ ci faydu. moo tax Baye mu ne tilka min sahbi cheikh mu ne gaa ñooñu nag ñu lay wax mu ne ñooñu ñooy saaba Cheikh Tidiane yi. Baye mu ne bu leen yëngu ci saaba yi fa ajab bi xutbin mu ne na ngeen yëngu ci ki leen jiite haada sabqan mu ne raw na ñëpp ashaabul asfiyaa te mu ne gaayam yëpp ñu sell lañ. fii boo dégloo wax ji mu ngi mel ni Baye Cheikh Tidiane lay tagg fekk boppam lay tagg parce que moom mooy xutbu faydu bi. Baye mooy xutbu faydu bi moo tax mu ne fa ajab bi xutbin haada sabqan ashaabul asfiyaa yéemul ci xutbu bi nga xam ne moo jiite sahaaba Cheikh Tidiane yi te sahaaba Cheikh Tidiane yi mooy ñooñu faydu kan mooy njiitu faydu bi Baye radiyallahu anhu moo tax mu ne kooku nag mu ne gaayam yooyu ma xutbu boobu noonu mu ne sahabaam yépp ñu texe lañ. xam nga Cheikh Tidiane ci mujj dundam
bi mu demee ba feebar bi metti te foofu laay tëjee parce que guddi na bàyyi fi mu koy taggee naan xiina shaddat xaraaratul qalbi fiihi حين سكت حرارة القلب فيه قال ينظر إلى صبحاء ثم قال الإمام ليس يسيرا ذلك كان عندنا نساء إن في ذا الجماع قوم نساء ليس هذا ينتظر Cheikh Tidiane yi bi dundam deseelu mat ay ñaar fukki fan ci mujj dundam tàngoor daf ko doon sonal moom la bàyyi di wax ne hiina shaddat xaraaratul qalbi fii bi nga xamee ne tàngoor bi sonal na ko lool ba sonal ko ci xol bi qaala yudu lana min sahbiha mu ne wool leen ma juróom ci sama sahaaba yi juróomi sahaaba yooyu nag xaw ma ñan lañ jàng gu ma itam ci téere bu wax ne kii ak kii la woon waaye juróom lañ woon Cheikh Tidiane tëjoog ñoom ci biir néeg mboolem tur yi mu jëlee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jox leen ko ne leen na ngeen continuer di sikar tur yi xam naa moom la waa ji dégg mu ne tariqa bi maanaam dañ ciy joxe ay tur yoo xamante ne ay turu rawaxaan yu mag lañ ay turu malaaka yu mag ak ay jinne waaye dafa xamul rek bu dégloo bàyyi mu ngi koy tontu naan la del jinni yi na al faydu adamu bina sha'na xanaa xamu leen ca jinne ya la faydu bi ëppee doole ca jëflanteeg jinne nag wax dëgg yàlla ku ko xasee wali yàlla yaa ngi xas yonent bi xanaa jàng turatul jinni ah jàng turatul jinni ay jinne lañ fay nettali nañ jëme woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ni jinne yi gëmee woon yonent bi noonu la ko jinne yi gëmee wax nañ ne jinne bi njëkk a ñëw ci moom mu ngi tudd Nafaaq Yaruud te du moom kese dégg nga jinne Cheikh Tidiane mu ne ma Shamharuus wax na dëgg boo demee ca Kashful Hijaab da nga fa fekk benn secret boo xam ne Shamharuus moo ko jox Cheikh Tidiane mu ngi ca Kashful Hijaab bu Seydi Ahmad Sukayruji ba noppi Shamharuus taalibi Tidiane yi la parce que Seydi Ali Harazim Barada moo ko jox saytu ci ndigalu Cheikh Tidiane dafa xamul li muy wax rek Fuuti radiyallahu anhu te foofu moom dina ne dugg aussi dafay jëlaat temps mais bi nga xamee ne tàngoor bi sonal la Cheikh Tidiane yi foofu laa tolloon dafa woolu juróomi saabaam jox leen ay tur mais bi saaba yi génnee mu ne yonent bi daf koo feeñu ne ko sa sahaaba yi soo leen bàyyee sa ginnaaw sa tariqa bi tariqaay karaama lañ koy def moom moo tax nga dégg bàyyi di wax ne ku shiftu bil asmaai wala wahid kama yahidu baada rijaali wala baadu rijaali bàyyi mu ne man yàlla uñettil na ma tur yi mboolem tur li mu làmboo xam naa leen mu ne waaye musuma gis règle comme ni ko yenn góor yi di gisee parce que lan lañ jàppee règle mooy wali yi buy def karaama wali yi buy def karaama dañ lay jàppee yow comme jigéen buy gis mbaax noonu la wali yàlla di jàppee moo tax seen Tidiane yi woowaat juróom yooyu noonu nanguwaat sirru yi yim leen joxoon ne leen dem leen xam nga juróom lañ moo leen juróom benn loon ca fajar bisu alxames ci la ko tàngoor bi gën a sonal moo ko rey allah anuuru ahraka qalbi allah anuuru ahraka qalbi mu ngi wax allah leer baa ngi lakk sama xol bi allah leer baa ngi lakk sama xol bi ñu may ko ndox mu naan mu tëddee ndey joram mu génn àddina radiyallahu anhu ci takkusaan wala ci fajar la génn àddina ba mu jullee fajaram ba noppi léegi nag déglul waxu imaamul Junaydi ba waxee ne salli salaatul fajri fi awali asri julleeg fajar ca njëlbeenu tàkkusaan ñu ne xalifaay Cheikh Tidiane yi moom mu ngi wàcc jamono ci tàkkusaan te mooy bàyyi xam nga Cheikh Tidiane mu ngi tàggatoo ca fajar ak juróomi sahabaam yi
Baye gane si jamono ci takkusaan waaye Baye lan la njëkk a def Jawharun Nadim lettre Seydi Aliou Cissé boobu demal nga laajte ji ko ba am ko foofu nga fekkee Baye fa mu tëjoo ak juróomi sahaaba mi moom itam mu ne leen mboolem ijaaza yi jox naa leen ko mboolem asraaru tijaani yi jox naa leen ko mboolem kannaas yi ma am jox naa leen ko yéen itam na ngeen joxante mboolem li ngeen am ci juróomi sahaaba mi Cheikh Omar Touré Serigne Ousmane Ndiaye Cheikh Ibrahima Fall Serigne Mbaye Niass Seydi Aliou Cissé Baye moo leen juróom benneel xam nga loolu la Cheikh Tidiane mujj a def loolu la Baye comment njëkkee moom xam nga yéen asraar yi Cheikh Tidiane def ko nangoon fële Baye ñëw ne leen jox naa leen asraar yëpp moo tax mu ne man araada Tidiane yi ay musaafahatan fii bayti barham ndeysaan Baye kenn du moom radiyallahu anhu moo tax faydu bi ñu wax faydu Sénégal toll nañ ci gëstu kuy Cheikh Ibrahim ak lan leen indil Baye dafa ñëw pour sauver àddina bi Baye dafa ñëw ngir nekk jant bi yonent yëpp junj nañ jant boobu di jamono dina ñëw di ngeen gis jant di fenkee ca xarfu jublu penku ci digg guddi ñu ne na ngeen xam ne yéen a ngi ci mujj jamono wallahi jant boobu jantu xam-xam la waaye du jant bi ngeen gis muy jóge ko penku bi di dellu fii